non xalifa ci xool dara fayu ko waa nangoo liggéey te bu nit dee jubak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba denk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waa xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg bëgg Sénégal moom lañ wóolu moom lañ gëm moom lañ yaakaar ci politique bëgg li nga xam ne sa maam moo ko fi bàyyi ma ñoo dox si fi tànk yooyu te ñaanal ko xaas ndax maag sa njaboot gi benn lañ ñii kenn du ma laajte ci ñoom soxna Sidi Ngenar mooy coordonnatrice départementale bu Mbirkilaan sa njaboot gi yëpp xam nañ ko bi may ñëw démb maa ne ko comme jigéen la yi fi day métti toogal man danaa coordonné lii ma demal la moo tax ma ñëwal ko bi ma ko ñëwalee it li ma fi wax rek laa nettaliwaat kii ay tànkam ñooy ay tànkam ci région yi doon ay noppam doon ay bëtam ñu bëgg li nga xam ne daf ko mbëbët ci réew mi bëgg ko ci réew mi yàlla na ko yàlla defal amiin ñu yaakaar leen ci nag na nga ko ñaanal yàlla dénk ko réew mi ci élection yi jëm élection 25 février 2024 mu jiite Sénégal loolu lay bëgg la ñaanal ko. sëriñ bi day ñu ngi jéggulu rek di mottali kàddu suñu ñaari camarades yi lay jox. maa ngi sant yàlla bu baax nag di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat parce que ñoom ñaar ñi li ma gis fii ci ni ñuy saafonteeg nit ñi ni ñuy waxee kilifa yi ah macha allah man nañ liñ leen doye parce que ñun ci nit ñi yare kilifa la tudd kilifa da nga koy ormaan kilifa da nga koy respecté kilifa da nga koy dànd dànd boobu terewul jege ni ma gisee ñuy defee ci kër yi ah maa ngi sant yàlla bëgg trop bu so nag ñëw fi Sidi wax na ko léegi Sidi Lo mi mooy doomi Mama Lo ca Tiwaawan papaam moo jàngal alxuraan Serigne Cheikh Al Maktoum Serigne Mansour borom daara ji ak Serigne Abdou Alamine papaam mooy góor gi Mama Lo moo doon imaamu Tiwaawan imaam ratib ñuy sant yàlla këru yaakaar la këru pas-pas la kër gu barkeel la mais kër gu nit ñi jublu la te li ko waral mooy yéen ñi ko sanc depuis mag ña ba léegi te li fi nekkoon dara wàññeeku benn kër la waaw yow bala ngaa daanee kooku ne la wóor ne daal kër gi ak googi moom genn kër la macha allah loolu moo dalal suñu xel vraiment ñu di sant suñu wayjur wi parce que ñun ñii kërub daara doon doomi daara dañuy bëgg trop suñ ñëwee si suñuy kër gis ni ko wayjur yeeg kilifa yi téya donc li nit ñi di wax ci biti ci suñ njaboot yi amul te kenn mun leen yàq nag te kenn mun leen yàqal ku bëgg a yàq wala yàqule da mooy yàqule en tout cas ñu di ziar wax dëgg yàlla ñu bégte trop ñëw fii ànd ak yaakaar ni suñu wayjur yii ñu seet si yàlla may na leen dafa mag ñi defoon mi ngi ci ñoom ñuy ñëw di yëglu ñoom ñaar wax nañ ko li ñuy dox tànku àdduna la mais tànku jaamu yàlla la parce que soo itteewoo wala nga bëgg a liggéeyal sa réew liggéey ak sa waa réew dafa naa ci jaamu yàlla la bokk ah dama am benn sëñ bu ma daan wax naan politique day su fekkoon dañ ko defee ni yoon
ku ko def bu ak nañ ko santaane mën nga ci dem àjjana parce que nit ñi rekk tax ngay def te yàlla tax la ca laxasu nag da ca laxasu moo tax ñuy ñëw di yëglu ni réew mi moo ñu itteel liggéeyal askan moo ñu ñor mais surtout liggéeyal diine ji ak yoon yi moo ñu soxal parce que li ñu gëm Bousso mooy que gis nga réew mi ku ko bëgg mu wéy bëgg mu dëgëral di nga dëgëral kër yu diine yi di nga dëgëral sëriñ si di nga leen fulaal di nga leen fayda donc dooleel leen fulaal leen sagal leen jox leen li ngeen moom mooy ëllëgu réew mi ñun loolu la ñu gëm loolu moo tax ñëw ci yéen dañuy ñëw di firndeelaat loolu di ko màggal parce que ñun xam nañ ni liy dëgër laayu réew mi mooy ñu doole leen fulaal leen faydaal dëgëral yoon yi fexe ba yëf képp mel na mu war mel. ak mbooleem gan yi nga àndal yëpp. ci turu sëñ Ahmadou Bousso mi. nekkal fa Cheikh Mouhamadou Mountakha. toogal ko fii ci ndëkkaane ak li ko wër. alhamdulilah ni mu koy waxalee rek fi yàlla defee mi ngi jëm mag. ñaan si borom gën ko fa yàggal. allahumma amiin. ba li nga xam ne yéene ko lépp mu defee ko na mu ko bëggee. amiin ci ñu ànd koog moom. amiin di rafetlu tànk yi nga xam ne. dox nga ko muy ñëw fii. loolu ak yëg la. ci xam ne sëriñ bi moom. donge la fi nekkal. donge nag mooy population bi. su sañoon daal lépp loo xam ne mi ngi am. toll nem réew nag ku koy laaj. conséquences yi ne mën na ci am. dëgg la. jaar yi mën na ci am. dëgg la waaye nag boo seetee ñi ko jiite woon te suñu borom jaar leen ci métti ba ci jotee. suñu borom def na la gën. dëgg la. yonent yàlla Yuusufa gis ngeen nattoom yeeg yëpp ñu toll. tuumaa yeeg yëpp ñu toll. fa mujj ci kaso bi. yàgg fa lool waaye bu mu génnee. nga xam ne lépp ay tuuma la woon. dem na ba suñu borom def. ka nga xam ne moom la nekkoon buur ba dénk ko lépp ba mujj kooku ba mu fa jógee moo ko wut. kon nag loolu ay jafe-jafe li suñu borom bi jaarle ci nattu ci mu bëgg ko yéege. te lam koy def mënu ko jëf ci ay ci jëmmam. wala ci kàttanam. suñu borom ay natt la koy tey. kon nag yow tam jaar yaa leen doon sam natt. amiin bu jógee yaa leen doon say yokk. allahumma amiin bëgg yàlla suñu borom. amiin amiin te mu doon jàmm ak salaam. amiin ndax nitu jàmm nga nitu salaam. bañ la xamee ba léegi. ci loolu lañ la xam. nekk nga koo xam ne jàpp nga sa bopp. dégguñ na ngay wax joo xam ne ku dégg dara sa gémmiñ. gis ne tam nga nekk wàcc sa bopp ba lamb ci nit ñi. téye nga sa bopp loolu la nga xam ne. bu fekkete ne suñu borom mi dogal. ndax nguur moom moo ko yore boppam. li ci des yëpp ay sabab la. yu nit ki jaare. waaye moom moo ko yore boppam. bu waxee ci Alxuraan. qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa wa tanzi'ul mulka waaye nag jullit bi. ñaan li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngànnaay jullit. kon sañ nañuy ñaan. ñaan googu moo lay jëlee fa nga jógee ba ñëw fii. di ko am ci ñoo koy yaakaar. ndax ñii yaakaar nañ ko ci ñoom ndax seen lépp diine la. jàkka ji ak donge yi. bu xew ñu ànd ko yow ba xew a jeex. bu jàkka ji tey ñu jàkka ji. toog jàng alxuraan ak jàngale ko. loolu mooy seen liggéey kon nag am na ci ñoom yaakaar seenu ñaan moo tax kon ba dikkee di sàkku ñaan ñaan diñ la ñaanal. daana suñu borom def muy li gën ci yow. suñu borom def la li nga bëgg. te bu jotee yàlla nay gën ci réew mi. amiin ndax kat jafe-jafe yi bari na lool. lenn lu ne ñu ngi koy jànkonteel. suñu sañoon nag suñu borom di ko ñaan teg fi koo xam ni. la nit ñiy jàmbat. te mu doon lu war a mën a saafaru. mu saafaru ndax li suñu borom bind àddina moom kenn mu si dara waaye nag am na loo xam ni programme la. ndax suñu borom moom bu ñu joxee ay xel. wàcce ñu am na loo xam ne dañu koo bàyyee. suñ ko defee am ko suñ ko defut mu màgg ci ñun. kon nag loolu la ñu bëgg suñu borom ñoo tam yàlla na ko mottali ci yow. wala boobu mottali ci yow lu bare bari. di gërëm sëñ ñi nga xam ne nekkal na fii moom wax dëgg yàlla. ñoo ko sëñ bi. xam sëñ bi xam na leen. doomi daara lañ. ñu nangu kilifteef lañ. loolu nag moo taxoon bi biñ dikkee wax ko sëñ bi nangul ko lépp. ne ko noo ko bëggee rek. jërëjëf aju ji ko jóg mu góor a. amiin àdduna ak wàll. amiin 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 amiin.